عني نفى إبليس في بحر ما ينبع. DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné nga bës ko sa notification loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. bu leen fàtte aimer partager jaa ngeen jëf. عني نفى إبليس في بحر ما ينبع. ñoo ngi nuyu ñëpp ci nuyoo boobu nga xam ne nuyoo nañ ko di nuyoo bu lislaam di nuyoo bu sell bu kawe te ànd ak tedd nga ci mboolem jullit yi fi teew yépp di nuyu sunu waajur wi nga xam ni mi ngi dégg sunu kàddu gi muy sunu baay alxaaji Sëriñ Cerno Cuun di ñaan sunu borom bi subhanahu wa taala guddal lool aw fanam te kan ko dëggu kartan ba lépp loo xam ni am na yéene liggéeyal ko lislaam ji mu def ci lu kawe njortam di nuyu di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa sunu borom bi subhanahu wa taala yàggal ko fi lool ba yéene ji nga xam ni am na ko defal maamam ja Cheikh Ahmad Bamba am ko yéene liggéeyal ko boromam ci toolub lislaam bi mu eggale yéene jooju te mu ànd ko murit yépp di ñaanal ki nga xam ne muy xalifa Baye Fall yi muy Cheikh Amdi Moodu Mbenda moom it suñu borom kartanal ko ba mu am lu kawe njortam tam ànd ko murit yëpp ginnaaw bu loolu jàllee di nuyu sunu waajur yi nga xam ni ñu ngi teew ci jotaay bii di nuyu itam sunu yaay yi nga xam ni ak sunu rakk yi nga xam ne ñu ngi ànd ak ñoom ci jotaay bi ak mboolem kilifa yi nga xam ne teew nañ ci jotaay bu sell bi di wax ni kàddu yi ñuy jàllale mu nekk kàddu yoo xam ni ab donga bu lottu ci war koo jàlle la waaye dina wax ni ndigal caabi la joo xam ni bu ëppee du tijji te it bu yeesee du tijji te it nag ndigal moom jëfe rekk lañ ci xam ndax noonu la yoon yu baaxoo rawatina murit sunu kàddu yi nag kàddu yi seede la yoo xam ni yu ñu yëkkati loo la mu jóge ci dongo bu xeebu bi jëm ci sëriñ Mbàkke Jóob mi nga xam ni moo waral jotaay bi tey jóge ci ki nga xam ni mooy sëriñ Fallu An di ay kàddu yoo xam ne kàddu yi sant la ak i ngërëm sëriñ Fallu dafa wax ni amut ci moom lu gën a rëy bis bii nga xam ni cër bii ñu ko ci jox ndax ki nga xam ni moo ko jox cër bii tey dafa nekk jëmm joo xam ni jëmm ju mu xam la ci li ñuy wax waxtu ndaw sëñ Mbàkke moo ko ëpp ay at waaye xam gum ko xam yar gum ko yar nga xam ni ci daara ji la doon sàkkoo xam-xam nga xam ni xam gum xam jukkoom moo waral mu jox ko ci cër bii mu ko jox tey ba tax na it dafa wax ni ñàkk gee teew gi sëriñ Mbàkke xam na ko bu wér mu mel ni dafa am bërëb boo xam ni dafa tombeek bis bii tey mu di ko tijji te bis boobu moo ko war a taxawu loolu rekk moo waral tiwut ci bis bii waaye nee na sant na gërëm na te it xolam sedd na lool te it nag bu amoon leneen loo xam ni lu ëpp la nii ñu taxawee wallahi dina ko def ngir sa jëmm ji ndax nee na yëg nga ko
te it nag ku ko bàyyi xel nga ci lépp ndax diirub ay at yu bari war ma ji nga xam ni jullit war na ko jox morom ji yaa ngi ko koy jox ba mat sëkk boole kook di ko nemmiku lépp lu mu nekk nga xam ko ba tax na sax am na ci loo xam ni danga ko ciy digal di ko tere te loolu lépp sa mbaax la nee na ak sa kawe nga ak tedd nga moo waral nga taxawaay boobu ci jëmmam jooju te moom jëmm la joo xam ni ci ay kàddoom jëmm la ju xeebu waaye téewut noonu nii nga ko sàmme ci côté gi nga xam ne noonu nga ko war a taxawoo ba tax na nee na mi ngi sant mi ngi lay gërëm ndax nee na daara ji lépp loo xam ne day lu xew ci daara ji la bu sañoon moo fi njëkk te moo fi mujj ndax li nga xam ne mooy téere bi yàlla bi fi la ko doon wattoo bokk na ci ay xaritam it yaakaar naa lu ëpp ci ñoom fii lañ féete ci daara ji li waral loolu nag mooy xam gum fi xam ak miin gum fi miin yaatal gu leen ko yaatal ak li waroon a nekk ci moom ngeen def ko ci moom nee na bu demee fenn ba ndi ko naw wala ñi ko bàyyi xel ci seen jëmm yi sell yi la ko yàlla jaarale te olof Njaay dafa wax ni wan ma sa xarit ma wax la ki nga doon moom nag fonk goo xam ne fonk ngeen ko moo ko def nii tey ba tax na délégation bi nga xam ni ñun ñii nga xam ne ay jëmm yi xeeba nañ ñu teewal ko fii tey moom de xolam sedd na waaye ñu it sunu xol sedd na ndax lépp loo xam ne lu ñu doon xalaat la bi ñu ñëwee gis nañ ni lu fawxa la teyit lu kawe njort la teyit nag ab baas moom mën nga koo luyee ay siis waaye doomu aadama yi kenn mënu leen a luyee kon ni nga toll ci jëmmi doomu aadama yi rek loolu doomu aadama yi fay kon nee na mi ngi lay sant te mi ngi lay gërëm te nee na yëg na it yëg gi nga ko yëg te mi ngi wax ni itam ni lii lu muy commencé rek la yabal gii ñu yabal nag ak mboolem tiraanga joo xam ne indi nañ ko fi nee na lu mu xeeb la te bu sañoon de dina gën a fawxa noona waaye nag Olof Njaay dafa wax ni wàññi moom ci benn rek lay tàmbalee lii nag ab tàmbali la sa digganteeg jëmmam ja waaye nee na xam nga yéeneem te insha allahu rabbi li nga xam ne mooy yéeneem fas na ko yéenee taxawe ba mat sëkk mu nekkoon ay kàddu yoo xam ni na mu ko waxee lottu nañ lool ci jàllale ko noona kon na nga xam ne mboolem loo xam ne lu ci jub la waxoon nañu lu gën a jub loola waaye sunu matadi ci la dënge waaye mboolem loo xam ni lu ci dëng la sunu matadi ci la dënge waaye mboolem loo xam ne lu ci jub la ci ay waxam la ak kartunug suñu borom bi subhanahu wa taala kon dañuy wàcce foofu sunu kàddu di gën a sant bu baax a baax te sëñ Mbàkke ñu lay gën a ñaanal toolub lislaam bi nga nekk tool bii nga nekk muy xaside yi fépp foo xam ni ab jàngkat yegg na fa nga yegg fu gën a kawe njort foofa jàngkat ba yegg te lépp nag ànd ko mucc barkeeb Seexuna Seex Ahmadu Bamba mi nga xam ne yaakaaruñ ku dul moom ndax it nag sëñ Tuubaa moom liggéey ba mag ña doon liggéey mu leen di defal ay tiraanga ak tedd nga ba yomal xiyam ba àjjana loxo booba moo ko doon joxe te loxo ba ko doon joxe jógewu fi ba léegi mi ngi fi képp koo xam ne wut nga ko di ko sellal na ko mag ña doon sellale sëñ Tuubaa defal la ko na mu ko doon defalee mag ñi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi noo ngi leen di nuyu di leen ziara di leen balu aq di leen balaq waaye di jiital ci nuyoo bi saaxibul fadila Cheikh Mouhamadunil Muntaqa di ko ñaanal mu gën fa yàgg te wér naa lim mottali ko ñu fekk ko taman cee jëf noonu lañ koy ñaanal sëriñ di Moustapha mu sëriñ Modou mu soxna Mbenda mi toogee jataay maam si Ibrahima Fall mu yàgg fi lool te wér waaye di ko ñaanal sëriñ Abdou Latif Jenn jëwri ni kër sëriñ Aïssa Jenn mu yàgg fi lool te wér waaye di ko ñaanal sëriñ Abdou Latif Jenn jëwri ni kër sëriñ Mbàkke Jenn mu yàgg fi lool te wér di ñaanal sëriñ Sërif Jenn mu sëriñ Basiirum sëriñ Mbàkke Jenn mi nga xam ni mooy jëwri ni kër ga ñu jóge
mu yàgg fi lool te wér di yëkkati sunu kàddu ci turu sëriñ Basiiru Fall mi ndax sëriñ Baara bu sëriñ Basiiru xasee teew amatul kàddu waaye mu feggoo ak sunu wayjur muy soxna Sooda Mbay di taw soxna Abi Wadd nga xam ne tey moo ko fi doon suñu wayjur it ñu bàyyi ko ca kër ga soxna Zeynabu Wadd nga xam ni ñor gu ko bis bi ñor moo tax mu ñëw mel na ni teew si na sax ci jataay bi ngir rëy gu yëf yi rëy ci nun waaye ñi ko bàyyi jaaja waxe ànd ak délégation bu riis muy soxna Ndey Jenn mu sëñ Basiiru Jenn mu sëñ Mbakke Jenn mu sëñ Aysa Jenn ak soxna Kinne Surang mu sëriñ Cheikh Surang mu Cheikh Ahmadou Dam Surang ak soxna Seynabu Jenn mu sëriñ Mbakke Jenn mu sëñ Aysa Jenn mel na ni loolu rekk doy na waaye ànd ak mboolem ay bokkam di ay doomi nijaayam ak ay soxnaam ak ay rakkam ak ay xaritam sëñ Mut Jeng mi ak gaa yi soppe yépp bari na ci ñooñ dañoo ñëw ca kër ga ànd ak moom ñëwaat fii te mënoon ko fee xaar ndax lenn rekk la waaye seen diggante yàgg gum yàgg ak rafet gumu rafet moo waral loolu waaye di santaat yàlla bu baax nag di ñaanal sunu wayjur wi ci biir nga xam ne lépp mooma di alxaaji sëriñ Ceerno Cuun bëgg jàmm maa ngi màjjal yàlla subhanahu wa taala mu gën fee yàgg te wér moom ni ma koy waxee yàggam fi njariñ la wéram ndimbal la yal na ko yàlla def ndax lii lépp ab liggéeyam la kenn du ci lenn lu dul pas-pasam ak dogalub aji bind ji subhanahu wa taala muy koo xam ne ku marale ay njabootam la ak ñi jaar ci moom ba fu ci waay mën a nekk yàgg sa morom du ngeen umpante kon Baay Ceerno jërëjëf di jaarale cant gi ci jëwrinam jii di Sëriñ Xaadim Cuun te ñu feggoo ak moom waaye di nuyu sunu wayjur wi ci biir soxna Faama Taal di ko ñaanal bu baax ndax kat wayjur la wu mat a ñaanal Sëriñ Mbàkke mën nañu ne bi wayjuram wu góor di Sëriñ Moor Jóob mi nga xam ne moo sabab jataay bi di ko ci fàttaliku di ci sant Sëriñ Tuuba bi muy dem Sëriñ Mbàkke ak xàmmeem demewut noonu waaye bu dul xàmme war a xool wayjuram wu góor gisu ko yëgul metitu ñàkk wayjuru góor ngir taxawaayub soxna Faama kon moom it ñu ngi koy ñaanal mu gën fee yàgg te wér ni ma koy waxee bañ dund ba yóbbu ko Makka daje fii tàntal ko tànt bu mel nii di ko ci sargal jataay bi moo xate laajul développé bu bari ngir guddi na te jànkati xasida yaa ngi fi waaye ñi ngi koy ñaanal bu baax di ko ñaanal sunu kilifa gi Serigne Mbaye Diop ak Serigne Khadim Touré mi nga xam ne ku ko gis-gis ko barke Cheikh Ahmadul Khadim Serigne Mbaye mii tax na bu ma jàppoon sëñ Mbàkke benn ma dolli ci juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent muy téeméer waaye moom mii tax na bu ma ko jàppoon téeméer ma dolli ci juróom-ñeenti téeméer muy junni xam nga lu tax mooy sëñ Mbay day sunu mag tey gor su gore bari na mag yoo xam ne tey cër bii yàlla cëral sëñ Mbàkke bu leen ko cërale woon
maa ngi seereel sëñ Touba ba tey ñi ngi xante woo dafa goog ak daa yóbbu boppam fu mu yëggul waaye sëriñ Bay day wax ni sëriñ Mbakke dañ cee sant yàlla allahu akbar ndax la suñu woy jur bëggoon di sëriñ Mor Diop loolee la yàlla dogal ndeysaan ci sëñ Mbakke te ñun ñépp ko bëggoon waaye ci sëñ Mbakke la ko yàlla dogal loolu ku ñàkk ñaan rekk ko man wax ni suñu woy jur ku bëggoon am njàng la waaye yàlla daa dogaloon tubaab lañ doon jàng moom sëñ Mbakke tàmbali woon na ko waaye yàggul ñu ñibbi si Tuubaa yàlla dogal ñu dénk ko Baay Ceerno la doonoon suñ bëggu woy jur masha Allah suñ borom dajale ko ci jëmmam te ñun suñu woy jur rekk lañu am kon buñ bëggul sëñ Mbakke gorewuñu waaye ba bi ñuy mujj wax mu ne ma sëñ Mbakke maa ngi lay seereel ni lu mu war a def te defu ko wala lu moromam di am te amu ko na nga xam ne ñun ay magam ñoo ko tee am ndax xaaruñu ci dara ca kër ga su ma woo téléphone sax ma ni ko nangam maa ngi jéggalu gëj a yóbbante ma mu ni déedéet loolu taxul ma woo la de dama laa gëj a dégg doon la nemmiku rek di sàkku ñaan loolu sëriñ Mbay nit ku gore rek ko man kon yal na yàlla yàggal la man nag damay wax ni lu bon bëgguma koo dégg ci sama nopp waxuma di ko gis waaye lu rafet moom dama ñor ñor goo xam ne ku ciy dox barkeb Seex Isaa Jeen def naa la ni sama bopp kon sëriñ Mbakke yal na yàlla musal la ci ndog di am mbégte bu baax nag ndax li ma bégloo mooy mbooleem cër yi nga xam ne cërale nga leen ci bis bi kenn du ci dégg benn ni kooku mooy kan ak sëñ Mbakke lu tax mu cërale kii sëriñ Siidi ci daara ji la jaar sëriñ Galas Aan kasaalika soxna Màggat Taal moo soxna Faama ñoo bokk ñaari way jur mu taxawaay bu rëy waaye amut sago ci sëñ Mbakke ndax sëñ Mbakke day waxtaan ak man ci moom lu bare te damay wax ni bis yii képp koo xam ne jël nañ ci cër jox la yëg nañ ni yaa ngi dund sëriñ bi koo moom saahir wala am riir wala tur taxut nit am ci ab cër ndax amuñu sikki sàkk ci ni yëg-yëg bi ñuy am ba di ci sant sëñ Touba borom Touba koy jagalal boppam kon sëriñ Mbakke sëriñ Basiiru mi ngi sant waaye di jiital ci cant gi sëñ Baara Faal me wallahi la xasim bi muy wax ak man maa mujj arrêté ko ngir xolam fees te li muy wax lépp man mi mu koy wax xam naa ni dëgg la ndax man damay wax ni saa yu ma nit di wax ma xam ne la muy wax ay rafetal la ca kaw rek ki ma daarante lu may wax dama koy duut baaraam ni diw nee na ba lu cay erreur ku jóg dem xam ne dañ ma doon wax loo waaye lii li tax ma ñeme cee insister dama xam Baara xam Basiiru ñu ànd ca démbi Kajoor ja bokkaat kër Sëñ Isaa Jenn bokkaat dikk dëkk Tuuba bokkaat pas-pas seen way jur Sëriñ Cheikh Fall di ab murit saadeex dundam gépp di Sëriñ Mbakke Jenn ak Sëñ Isaa Jenn Sëriñ Mbakke wax ci moom ay wax Sëriñ Isaa ci boppam mbubb bàyyi ko ca moom dikk ci Baay Cheikh Fall Cheikh Mouhamadou Lamine Jenn murit bu mag ba loolu bari na ñuy dégg Cheikh Fall yëgg te xamuñu li ko waral waaye mbubb mu rëy moomee ñu ko sololoon tam bàyyi ko ca kilifa gu mag ga mu ni ko Cheikh yaa ngi ni yëgg ak sa mbubba loolu moo indi tur woowee muy turu pas-pas di turu ngërëm woo xam ne jeex takk ci kër Sëñ Isaa Jenn moo ko may mu dénkoon Sëriñ Basiiru Sëñ Baara namputal njabootam ci ñu toppante bas dafa ma wax léegi ni ma barkeb Seex Isaa Jenn Alaaji ma bokkal ndey ak baay Baara ma ko gënal ngir fi ma teg amul lenn lu muy taxawal tadu man la cay déglu wax ma ne ma sëñ Mbakke it àndam bii ak Baara yàllay kese daf ko lal ndax sama baay moo ni ma bas maa ngi lay seereel Sëñ Isaa Jenn ni diggante sëñ Mbakke ak Baara yàlla képp a ko lal ndax ab ànd bu fekkente ni sëñ Mbakke damay dégg léeg-léeg may wax Baara dëgg goo xamante ni bii jàppoon naa ni gone duñu waxante loolu Baay Seex dem na ba wax sëñ Mbakke ni ko dénk naa la Baara
egg ci xëram ba ne ko basak njool sax tegaale naa ko ci tañ man koo jur bu fekkonte ni sëriñ day dem di la jël këram wala muy fénqale ay njabootam xam naa ci Baye Cheikh Fall ful la ju toll ni dégagé ko ca biti te dootu ko mayete mu dugg fa dëggu ak ñàkki caaxaan mi ngi yem ci Baye Cheikh Fall kon bu yàlla dogalee loolu bas ni wa am na bis boo xam ni sëñ Mbàkke ñëw wax ak baara ni ko bala maa def dara bas daa ñëw sëriñ ni ko waaw góor kon nañ ànd ca Baye Cheikh toog ke sama baay sëñ Mbàkke jël téléphone am woo ma ñëw te lu ma dogal baara du ci dindi dara kon nag yoonu murit wii moom toppante képp moo fi maye ndam baara nag balewut ab ëtt bàyyi ab ruum bale ëtt bàyyi ruum mooy li ñuy tuddee samba àllaar boo balee ëtt bi bàyyi ruum bi li ci ruum bi day dellu si taqal ëtt bi du set mukk ndax mbalitu ruum baa fay génn waaye boo balee ruum ba moom set génn ci ëtt bi boole ko mbalitu mu ëtt bi tuuri aw taqoos jeex ci kër gi sëñ baara ay doomi baayam jéppi wuñ ko ay doomi ndeyam jéppi wuñ ko ay ndeyam ak i baayam jéppi wuñu ko soxna Sooda nga nee toog jóge ndaamaatu ànd ak waa kër nijaayam ak yaayam bu fekkoon baara melul nam war a mel ñu jël bis bi di ci fàttaliku suñu way jur mën naa ñëw waaye kon fële lay taxaw wala lu muy joxe day waaxu directement wane ni teguma fenn waaye way jur wee ma indi sëriñ Basiiru mii daf koo sant bara ngooñam di dal ci dënnam kon sëñ baara sëriñ Basiiru nee na bu fekkente ni moom mas naa defal sëriñ Tuubaa dara te loolu man am naa ci firnde sëriñ Sërif jenn mi mu yaakaar adduna ak alaaxira maa ko doon jot leen mu ne ma bu dencul ay milliards maa tax lim ma jox ci ay nag yi màggal ak i xarit tabaski munuma koo lim bu fekkee ni bas amul xaalis man sëñ Sërif maa tax ma ni ko ñàkkul dara ndax ngërëm li nga ko gërëm mu ni ma moom daa xewle tey ma di ko sant waaye noonu it rakkam yépp noonu la ñu mel kon sëñ Basiiru nee na mi ngi leen koy seereel yéen ñi ci tant bi ñépp ni sant na baaram yi cant goo xam ne yàlla la ko seereel te nee na cant googu it way juróom di Baye Cheikh Fall nee na sant na ko cant gu ko raw te sëñ Baara Mbaye farboot maam góor a Mbaye mooma nit damaa mas a dem ca sëñ Blaat di ko sant ba yàgg ma ni ko damaa bëgg nga ñaanalal ma baara sama dooma day yëngu ci xasida yi nee na sëñ Blaat ni ma du yoway baayam nee na ma ni ko waaye mu ne ko loo ko ñaanal rek la yàllay def te Baye Cheikh gërëm na ko way juróom wu jigéen di soxna Abi Wadd ma di leen seereel ni ku sori lool ci baara mii la barkeb Cheikh Issa Diène amul woon sago ci jëmmi baara faal mi ndeysaan ndok kii mooy taaw way juróom wu jigéen dégg nga li mu wax loo wax ci baara doyu tëye nay bokkam tëye na ñëpp loolu la bas mi wax soxna Abi Wadd man xam naa ko bu baax muy as gor waaye yemut ci doon as gor di gor su gore di ab jullit xaqan di koo xam ne dafa muñ ba faatu waxuma muñ ba mu jeex muñ ba dee doon koo xam ne it li tax sëriñ baara amut sago ci moom daa yëg li mu ko liggéeyal yëg añ bi mu ko defal ba mu toll fii yàlla dogal mu jiitu te sëriñ Mbàkke mii sëñ baara nee na benn jamono bu muy fàtte way jurum amut day toog ba yàgg mu koy wax sama xel daa dem ci sa way jur way laa gént naa ko biig way laa mu xëy jàngal ko kaamil wala mu jikki-jikki ni ko ñëwal ca kër ga jàng foofu kaamil yéene ko soxna si wa ilaa mu jikki-jikki ni ko jàngal leen ko ca daara ja nee na taxawaay boo xam ne sëñ Mbàkke nee na sëñ Mbàkke mii bu ko doon sant benn nee na moom sant na ko fukk nee na moom li muy def ci sëñ Mbàkke la nit ñi gis waaye li sëñ Mbàkke def ci moom kenn yëgu ko nee na ma sëñ Mbàkke binduloo ko lu jafe-jafe la du loolu nga ma wax waaye day bind di ma jox lu ne mu di ko def di ma jox ay tegtal kon pas-pas yooyu nga xam ni sëriñ am na ko ci moom di dund ca kër ga am fa sañ-sañ boo xam ne man damaa wax ni sëriñ mi amu ko fa lu fa sëñ Mbàkke bëgg a dogal ko fa te kenn du ci am looy jeex wala looy càmbar kon loolu liñ ciy dégge mooy li bas wax ni seen ànd bi yàlla rekk tax kon sëñ Mbàkke
Serigne Bassirou nee na sant na la bu baax Serigne Baara sant la soxna Sooda mais wax ne nañ la sant ndax li nga def woyefut ndax ñoom amuñu lu seen way jur wu jigéen te jamono bu ne yaa ngi koy bàyyi xel sëñ Baara bi may jot téléphone dani ma barkeb Seex Ahmadou Bamba barkeb sëñ Aïssa Jenn miñ bokk sëñ Mbàkke li mu def ni mu rëyee ci man yàlla rek laa koy seereel ndax man awuma lu dul sama yaay te yëg naa ni sëñ Mbàkke bàyyi na ko xel ba ma yëg ni bàyyi na ko xel kon ñi ngi lay jaajëfal di la ñaanal ndam ak tawféex may majjaal subhaanahu wa taala nag man sama ñaanu bopp nga mucc ci am ndog ci barkeb sëñ Aïssa Jenn waaye barkeb Serigne Mbacke Mor ma jigéen waaye barkeb Serigne Mor mi nga xam ne moo ma wax ni ma Serigne Mbacke di boole ak moom dani ma sëñ Mor nee na ma ni ko Mbacke mu ni ma sëñ Mbacke mii bu ko jàppeb taalibe jàppe ko rakk xam ni yéen a bokk baay damaa xam ni nit mënut a ñàkk jëwriñ moo tax ma dénk la ko waaye boo ko jàppeb taalibe rek juum sa rakk yéen a bokk baay muy sa lépp mu ni moo tax ma fas yéene ànd ak moom rek di liggéeyal sëñ Touba. yëg ni it ñoo bokk baay ndax sama baay ma ko dénk jox ma ko kon woyefut ci man xamal ma ni ma it naa ngi lay seereel ni sant naa ko amul lenn lu muy dugg mbaa mu di ko tàmbali te woo ma wax ci ak man te deñ na ak réer gindiku na bu dee ay tegtal man na cee am ay dalil yu wóor waaye balaa dogal dara damaa woo wax ma te lu ma ko wax loolu la cay def kon ñi ngi ñaan ci seen barke ñoom yal na yàlla dolli laa musal ci ndog te dolli laa dimbali di ñaanalaat sëñ Bassirou Fall mii ci barkeb sëñ Mbacke Jenn suñ borom yàggal ko ndax ku rafetal la ku yàlla teel a dénk barke la waaye musta bëgg dara lu dul way juróom Baye Cheikh gërëm ko ngërëm loo xam ne adduna bépp ko mën a seere Baye Ceerno Cuun ci boppam ma toog ak moom mu ni ma Bass Fall dee ma ko ñaanalal barkeb sëñ Touba ma ni ko mu ni ma jàkka ji ma amut lu dul moom indi na fi limub ciment ak suuf jox ma la ñuy moole ciment ba ni ma moog baayam ñu am pas-pas lool ci jàkka ji nga xam ni kenn mënu leen ci ba bi Baye Mbaw di ñëw di jël engagement tabax jàkka ji fekk na seen jëf jenn jëf jiitu ko ci kenn mënu leen ci te man dama am taw fiixi Baye Ceerno di sama xarit di waxtaan ak man lu bari nag lii wax na ma ko waxati ma ko kon yow it ñu ngi lay ñaanal ci barkeb sëñ Mbacke Jenn barkeb Serigne Serif Jenn mi nga xam ne ngërëmam jamono bu ne laq nga ko yal na nga mucc ci ndog bu la kenn séddaleel sa ginnaaw ba yéene ji baara am ci yow mu mottali ko yéene ji nga am ci moom nga mottali ko ci barke Seex Xaadim noo ngi jéggalu bu baax di balu ak kaddu yi nuru na lu gudd waaye diggante bi ñu ma dugal moo doon diggante bu compliqué ci man boo xam ne wet gu ne daa am lu ma ca xam te ànd bi dëgg-dëggi jaxasoo gi ak booloo gi te jëm yàlla tax ku ne mel ni sa morom moo la gënal sa morom ma xam ko am sama cantuk boppit ci Baara Fall man yàlla dogal na sëñ Bassirou mi kenn jiituwu ko ci man lu yëngu ci man nekk naa ca naar ga sama yaay ak sama doom tawat nekk hôpitalu Kër Ñang yàlla xam na ko bas dafa yóbbu malade képp fekk leen fa tombeeg ñuy génn ñu war maa xaar ma ñëw mu fay ordonnance yépp jël leen teg ci otoom indi dog maa jot ni ma jërul ngay yàq sa jenn yitte maa ngi leen yóbbu ca kër ga ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mun ma koo lim Baara Fall mii man kuy xaar ma wax la sama yitte doo ma defal dara ndax sëñ Tuubaa mi faj aajo yi ñëpp mooy faj sama aajo te sama baay dama teel a yee ci booy wéerul ci yàlla koo wéeru ku yàlla xal si nga ànd ak moom daanu yàlla dogal tabaski gii jàll fekk ma ci ay jafe-jafe yu tar man nag damay sant complexe ak suul jëf duma ko def ngir sëriñ Tuubaa mii dimbalee sarax na ma ba kiñaan moom mucc naa ci yàlla dogal ma ne ci ay jafe-jafe nekk hôpital Seex Xaadim ku ne xam na ne tar na métti na jafe na sëñ Mbàkke mii ba mu ko yëgee def ci ay jéego ñii nga xam ne ay soppeem lañ kenn ku ci ne mu woo la sëñ Baara yemul ci jël jëfam dugal ci soppe yi daa jël jëfam jiital ci soppe yi ni sëñ Mbàkke soññal gaa yi ba noppi
yëkkati lim bu takku yónnee ma ko directement damaa woo ni ma numéro bii ndax mooy Wave ma ne ko waaw mu yónnee ma 20 junni dal di wax ni barkeb Cheikh Issa Diène bu fekkoon dama ko yor képp bëgg koo tabaski yëg lii jox la ko bañ a tabaski sëñ bi loolu woye fut te du lu ndaw as gor buñ ko defalee teraanga da koy wax man ku ma defal lu baax ma wax ko du ma taggal kenn ay maamam bu dee ci ab juddu askanu ngéwél ci la bokk waaye ku yaakaar ma du ngur la nga dee ku yaakaar ma joobe la ci ay naa la gay naa ko sama ma toj fii nga dee waaye ku ma defal lu baax ma wax ko kon ñi ngi ñaan ci barke Cheikh Ahmadou Bamba yal na yàlla yokku sa teraanga dolli sa ndam ni ma ko waxee ndax loolu damay wax ni ma bari na yu may def ci yow fi nga teg bas ak ni nga demee ak bas rek ko waral kon cant gépp day dellu ci moom ñoo ngi jéggulu baay jaaja di balu àq bu baax ci kaddu yi wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala barakatuhu demal la gane maam Cheikh Issa Diène mbër moo manu gan yaaram la wute nag sa gan Bamba ko ñaak ci xarno bi Baye Cheikh Abdou Latif Diène laay wax Baye Cheikh Abdou Latif Diène laay wax Baye Serigne Abdou Salam Diène laay wax Baye Serigne Cheikh Alim Diène laay wax ku sopp maami Serigne Serif Diène defal nii ñu màggal jooju waay ku weddi lii demal la gan Cheikh Issa Diène mbër moo amanu ganaay yaaram la wute naag sa gan Bamba ko ñaak ci xarnu bi nga ne li daam yi gën a tuut xel ma nu ko takk di root maa xalima ki daa yu xoot sarax ñu naatal xarnu bi xalama ni laawo bi anna Cheikh Issa Diène su jaawun sëñ Bamba nee na yàlla xamal na ko ni sëñ Issa Diène jàmbaar la ku sopp maam Cheikh Issa Diène jugal taxaw ca kaw ñu magal Baye Serigne Bara Diène maami Serigne naar xalama ni laaw bi anna Cheikh Issa Diène su jaawun sëñ Bamba nee na yàlla xamal na ko ni sëñ Issa jàmbaar la yal na yàlla sunu borom subhanahu wa taala fay la kaddu yi rafet na lool waaye it jot na waaye it matale na kaddu yi tubaarikal waaye Serigne Sidi daa fa séenee décoré Serigne Mbacké Diop jox ko une grande surprise nañu maase taal téléphone yi waaye daal di tappe si na bi ngir am nañu yóbbu Facebook ak TikTok ndax am na ñoo xam ne ñu ngi toog ci bis buntu estate yi ngir bëgg a seetaan teraanga yi Serigne Sidi yi ndax Serigne Sidi Diaw day nit ku baax kon nañu maase dajje kado bi ñëpp gis ko bismillah ah li nekk ci kado bi surprise la lu nekk ci kado bi li nekk ci kado bu génnee dinañ ko gis ay kado bi Serigne Sidi Diaw mooy décoré Serigne Mbacké Diop Serigne Sidi Diaw mooy décoré Serigne Mbacké Diop le 14 février 2024 le 14 février 2024 Serigne Sidi Diaw mooy décoré Serigne Mbacké Diop masha Allah di wax yàlla defal la jàmm lii nga seede léegi ak li nga wax léegi ci yow rek la nekk ndax li mu am rek lay joxe waaye damay insister ci cadeau bi maa ngi ñëw ci yow sama waa ji ki ma gën a léegi ñëpp ko ñëpp barke borom Tuubaa seen Xaadim Serigne Sidi Diaw mooy décoré Serigne Mbacké Diop waaw waaw ko ka yàlla ma loo nga jug taxaw ca kaw màggal Cheikh Yaram Mbaye du leen taxaw ca kaw ngeen màggal Cheikh Yaram Mbaye ndax jar na ko ku bëgg Serigne Touba juga taxaw ca kaw ñu màggal ko ku bëgg Serigne Touba juga taxaw ca kaw ñu màggal ko jar na ko jóg leen taxaw màggal Serigne Bamba ndeysaan Serigne Mbacké Diop lañ doon décoré Serigne Sidi Diaw ñoo ko ci bëgg lool jërëjëf barke Serigne Touba Mbacké
nañu ku bëgg sëñ Bamba jóg taxaw ci ñu magal ko jërëjëf barke borom Tuubaa Mbàkke waaw barke borom Tuubaa Mbàkke sëriñ si yaa bari jóg yaa bari maana barke borom Tuubaa Mbàkke yaa bari maana te bari personnalité Baye Jaajëf tubaarikàlla masha Allah Serigne Bara Khourédia jàmbaari Serigne Bara Khourédia ngi nii de Serigne Bara Khourédia moom moo jaara ba ngeen mag borom saam damay wax moom moo jaara loo jege jaara jaara mu doon lay jege jaara ala ko Cheikhul Khadim borom la banna borom Bayamba Baye Mame Serigne Saliou borom jël la ko borom jàpp dal borom xam-xam borom la borom daara ñaar ala ko Cheikh Mountakha ala ñu bëgg Cheikh Mountakha ala sa bay Cheikh Mountakha Cheikh Mountakha lii la lay doxal ju mat sëkk Xaadim ay maamam lii la islam bi lii la def jërë ngeen jëf yàlla seen su tubaab seen teraanga sama kàddu seen Xaadim mi moo ma koy waxal ak mu jot ginnaaw bi sunu xalifa bay waxee muy Serigne Mbaye Diop di ko jox kàddu bi seen Xaadim Touré mais mosuma yëkkati kàddu ci bis bi di wax dara waaye nag tey sama xol dafa gën a sedd lool démb bu jaajal mi fekkee na ko. wallaay ndeysaan démb kay ñëpp a jooy. waaye teraanga ji mu def mooy ne tàllalu sëñ bu mag bii mu ma jox bokk na ci li tax ma yëkkati sama kàddu jërëjëf Sidi yow li ma la wax léegi rek sama diggante ak moom yàgg na lool bi muy ñëw ci daara ji tur tànk la magam la fi àndaloon sëñ Xaadim Thiaw jamono ju nekk dañuy déggante yal na yàlla defal ko tawfeex fa mu nekk jamono ju nekk ñuy déggante moom magam bi magam nekkee ci aw yoon bi ma dégg moom lu ma ca wax dama ne ko xanaa lu yàlla rek lañuy ñaan mu ne waaw ma ne ko yàlla boo koy ñaan danga koy ñaan li nga bëgg rek bàyyi koog moom comme que da ngay ñaan rek bay ñaan nit yow boo mu bay ñaan ñaanal li nga bëgg rek suñu borom def na tawfeex ca loolee yal na yokk yal na ko yàlla saxal foofee ci la mu bëgg ci lu baax suñu borom indiwaat ko ci jàmm mu andi teraanga yu bëri te way juróom yi fekke ko barke alxuraan moom dama bëgg waaye dama koo bëgg li la ñu doon wax léegi ci safara yi dem naa këram te xëy na naru ma ko woon sax yàlla xam na ko waaye ñu man ma ne ma Cheikh Diop mii Cheikh Diop Cheikh Thiam di rakki sëñ Modou mii moo ma yóbbu ci otoom jëlee ma Colobane jëlee ma Bentali ba Géejawaay ma dem siin téema ne ma da ngay fanaan keroog lu ne defal na ma ko maag sëñ Abdou Karim ñoo àndoon ma waroon faa jàngaat jàng fa ba pare war a jàngaat ci suba gi war a fanaan suñ Mamoor mii jóge Ndakaaru ñëw Touba jàngale ba ngoon jot mu fekkaan ma Dakar mu defal ma lu nekk moom Seydi mii teraanga lu ne mu defal ma ko may ñibbi mu yëkkatiwaat xaalis sama ma ne ko dootoo ma fi gis ngir loolu diis na ci man lool tey bëgguma di teg nit yenn yi moo tax bi ma ko woowee di ko wax bis bi yow laa ko tudde dane ma ah tey de moom jaaxle naa ndax li tax mooy léegi laa woo Mamor naan ko bisu suñ Mbàkke bi de ren dama ko cee bëgg a defal dara te xawma lan laa ko war a defal far nga woo ma ne yow laa ko tudde kon yàlla na yàlla defal la tawfeex yàlla sàmm la moom sama diggante ak moom yàgg na lool ngir dafa am gëm-gëm am lu mu bëgg am fu mu bëgg a dem te man dama bëgg nit ku mel noonu moom xam ne ba ma koy wax loolu booba moom lii xewut loolu yàgg na lool ak Seexul Xaadim biñ ma invité rajo yàgg na nit ñi di woote mu bëgg a dugg mënut a dugg bi ma jotee rek bi mu duggee ci rajo bi rek dane barki sëñ Fallou dama ne bu fekkee ne bëgg gi ma bëgg sëñ Fallou dëgg la ci man yàlla naa dugg wax ak sëñ Mbàkke ci rajo bi wallaahi la asim bi nga ko waxee rek sama rongoñ dafa toll barki alxuraan ngir damaa xam fi mu toll ci sama jëmm yàlla na yàlla musal la yàlla na yàlla sàmm la aar la booy juróom gu góor wee ci suba la fi ñëw dañuy jàng kaamil bis bi ñor na ko lool si dégg nga ma koy wax boobu ba tey yàlla na yàlla defal ko tawfeex bu baax moo booy juróomi jigéen yi ma am ak ñoom soxna Ndeye jërë ngeen jëf yàlla na taxaw leen
daanaka du gudd sax baara aw mënu may wax ci moom kon xam na sama diggante ak moom mooy man maay moom loolu yàlla dogal Jalal ak Jamal amul ci man sago nattu la ci baara nattu la am ci sama jëm loolu yàlla ko dogal li As Mbay doon wax sama diggante ak moom ak seen waa kër noonu la demee yàlla xam na ko yàlla na yàlla taxawu la yàlla na yàlla aar la yàlla na yàlla sàmm la ba nga àggale saw yoon yàgg ñu ngi ko seqal ñëpp yàlla na suñu borom yokkale sa teranga bu baax baara bég naa ci yow moom sama xarit la lool yàlla xam na ko barki Cheikhul Khadim Mbacke waaw nit ku baax la sànq ba tey Sidi mi bi ñu toogee fii mi muy wax baara nit ku baax la baara nit ku ba ne ma boo gisee ma di ko daw mooy saa bu ñu gisante dina la wax bu baax ba pare yëkkati xaalisam di la jox Sidi mi moo ma ko wax léegi fii ñu toogal yàlla na yàlla yokkale say teranga sant naa ñëpp nag sant naa ñëpp yaa màggat sama yaay la moom démb liñ fi jëfandikoo lépp moo ko fi indi na fi teranga yu bëree bëri ba ma am kersa tey jii dama am kersa li tax ma am kersa mooy sëñ Mbacke may ma tuuti rek jaaja li tax ma am kersa mooy soxna Marème ñëwaat leen nii li tax ma am kersa mooy teranga yi ñu fi indi damaa xaw a dépassé ci kaw côté jublu ma ci woon ay coono daal jublu ma ko ci woon sunu yaa Abi Wade mii ma ci doon ñaanal ñaan gi yàgg na waaye nag suñu borom moom moo ko sama xel rek ma wax ko moo ko soxna setu di sama taal daan ànd ak sama yaay yal na yàlla dooli leen ay leer jàng nañ fi kaamil yu bëree bëri alxuraan yu bëri yàlla ko yàlla nangu jotali leen ci yoon bi waaw sama xol sedd na bu baax a baax a baax a baax magi sëñ baari yi mu àndal ñoom ñëpp xamante naa ak ñoom nekk ga ma nekk ci kër ga neex leen lool ñu may safoo ca kër ga ndax it baara bu ma bëggoon it te ñoom néew ma leen te duddee noonu yàlla yàlla defal leen tawfeex yàlla yàlla yokk leen sant naa ñëpp Mariam Diop mi nga xam ne moom sama lépp la yaakaar naa gars yi may àndal xam nañ ko bu baax sama diggante ak moom mu nekk Tëngéej di ma jàppale ci lépp ay jàng sax bu fa amee mu woo ma ngir ma ñëw jàng ko ak lu mu métti métti sama diggante ñoom ca la ma leen di laaj du tee dina ko taxaw ba ma ñëw soxna Mariam maa ngi koy beral ak sant bu baax moom itam yaa màggat bég naa ci yow de yal na yàlla taxawala bu baax yal na yàlla guddal saw fan ba nga fekke njëriñal njaboot gi yëpp dégg naa sama yaay maa ngi koy ñaanal bu baax yàlla guddal aw fanam ba ma yóbbu ko Màkka ak seen mag ju baax ji Yakumba suñu borom taxawu ko bu baax moom itam guddal aw fanam moom it ndeysaan taxawaay bi gis naa ko bu baax démb bi ñuy def fii daanaka jëru may wax ci yéen li ñu waroon wax yëpp wax nañ ko démb teranga yi bëri na ci man lool bég naa ci yéen teranga yi bëri na ci man lool soxna ñaan la ci biir ñaan goo xam ne sama xol sedd na ci bu baax yaa say Mbàkke Balla yal na yàlla defal la tawfeex wallaay ndeysaan yal na yàlla guddal saw fan lool Mbàkke Balla defal la tawfeex soxna yii xam naa yéen moom lii ngeen seen yi rafet na trop macha allah suñu Xaadim sant naa bu baax moom mooy wax ci sama kàddu daa mënutoon a ñàkk ma yëkkati kàddu gi rek ihdina siraatal mustaqiima siraatal laziina an'amta alayhim xayril maxduubi alayhim wala daalliin bismillahi rahmani rahim allahumma anta rabbi la ilaha illa anta alayka tawakkaltu wa huwa rabbu arsasim wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim ma sha Allahu kana ma lam yakun ahlamu ana la qad hatta bi kulli shay'in hilma sa kulli shay'in hadadun asad muhammadu abduhu rasuluhu allahumma inni usbika min sharri nafsin wa min sharri khayri wa min sharri kulli dabatin anta xisbi naasiyatiha ina rabbi ala siratin mustaqimin gannaaw ba nu sante yàlla julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam sant sunu yaakaar tey ak ëllëg di si Ahmadou Bamba Xadimu Rasul di ñaan yàlla Sëriñ Muntaxa Mbàkke yàlla yàggal ko fi Mbàkke te wér ak njabootu Sëriñ Tuubaa gépp gannaaw wax ji na ñu ngi leen di nuyu ci bi ci yàlla sunu borom bëggalee xeetu Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam jàmm barke xéewal ak yërmande moom sunu borom tabaraka wa taala jële ji na benn baat ci àjjana andi ko muy baatu asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu baat bu màgg boobu laay jël teg ko ci seeni loxo ñépp ñi nga xam ne ñu ngi ci bis bi tey di leen ci nuyu ca nuyu ya gën a rafet tey nag dama yëkkati kàddu ci kàddooy Mbay Diop mi nga xam ne mooy taawu kër gi nga xam ne yaakaar naa ne sama digganteek moom doon na loo xam ne ndax jërul ma ci wax ndax bi ñu amee 15 ans lan dala ànd ba doon ay magi jëm
kon jërul may wax sama digganteeg moom ndax yaakaar naa ne li ci man mooy ci moom li ci moom mooy ci man gannaaw loolu nag moom dafa ne ay kàddoom da koo jël teg ko ci loxol Modou Sall ma nga xam ne mooy taaw ci famille bi gannaaw mu sant Modou Sall ak rakkam yi nga xam ne moo di Cheikh Diop ñu ñëw ci bis bi di sant ñi nga xam ne ñëpp ay kilifaam lan ci nga xam ne ci famille bi Mbaye Diop na mi ngi leen sant di leen gërëm di gërëm soxna Fama Tall mi nga xam ne mooy waajuru sëñ Mbacke Diop nga xam ne moom dama naan kenn mënul wax ci moom ndax mbaaxam ak bëgg jabootam ak sàmm jabootam te yaakaar naa ne lu xew moom la kon nag Mbaye Diop mi ngi sant waajuram di sant ñëpp ñi nga xam ne ci famille bi lañ di ñaan yàlla lii yàlla saxal ko gannaaw loolu ñi ngi sant ñi nga xam ne ñooy ànd ak Serigne Mbacke Diop di ci jiital Serigne Bara Fall mii man Serigne Bara Fall man dama ko estimé bi ma ko estimé mooy baax gi na ci moom ak woyof gi na ci moom ak fulla gi na ci moom fayda gi na ci moom te manoon a mel nu ko neex man dama ko estimé dama koo naw nit ki nag soo ko nawee da nga koy def nawle mais Serigne Bara Fall bu la nuyoo nuyu na ñëpp ñi nga xam ne dañuy ànd ak Serigne Mbacke Diop man ñi nga xam ne dañuy ànd ak Serigne Mbacke Diop bëgg gin ko bëgg ak ñeewonte gi nu am ci Serigne Mbacke Diop ma koy teg sama bët ba am ci preuve bu palpable loolu dafa doon loo xam ne man dafa sedd sama xol dañ ko bëgg ba ñoom dañuy fàtte seen bopp bisam bu ñëwee taxaw biñ koy taxawu ak pas-pas jom fulla fayda bi ñuy am man loolu dafa sedd sama xol bi te loolu wax dëgg yàlla bu leen di sant dañ koy jaarale ci Serigne Bara Fall ndax ku baax la nit koo xam ne dafa exceptionnel yaatu woyof sëñ Bara yàlla na la suñu borom defal jàmm yàlla na la suñu borom defal xéewal mu solo ci cara seytaane ñi ngi sant ñëpp nag di sant sëñ Xaadim Cuun di sant sëñ Aas ak ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi ci bis bi di sant ñëpp ñoo xam ne teew na ci bis bi Mbaye Diop nee na sant na leen gërëm na leen di ñaan yàlla na nu koy fekke ay déwén yu bari yàlla defal ñu jàmm defal ñu xéewal defal ñu gudd fan ku wér yàlla sunu borom boole ñu ci ñemi tudd ci alxuraan naan inna lazina amanu wa amilu salihati jannatun tajri min tahtiha al-anhar yàlla na sunu borom boole ci ñooñu di leen sant di leen gërëm maa ngi kontaan bu baax sëñ Mbacke Diop moom mënu maa wax ci moom li may wax ci moom mooy yàlla na ko yàlla lafal cet yàlla na ko yàlla lafal cet yàlla na ko yàlla lafal cet ba fépp fu mu bëgg a àgg ci àddina yàlla na ko fa yàlla àggale barke Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul di sant yàlla ci bu baax nag di nuyu Baye Thierno Thioune ñu ngi koy ñaanal jàmm ak xéewal ak tawféex ndax gannaaw yàlla lépp nag moom la man sama xarit la maa ngi koy nuyu bu baax di ko ñaanal jàmm ak tawféex yàlla may ko gudd fan ak wér barke borom Touba sant nañ bu baax bég nañ kontaan nañ asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu عني نبا إبليس في بحر ما ينبع DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné nga bës ko sa notification loolu mooy tax vidéo bu dugal rek nga mën cee jot bu leen fàtte aimer partager jaa ngeen jëf عني نبا إبليس في بحر ما ينبع